xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Lamine Darou di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te mu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ginnaaw ba ñenn ñu féetewoon ci société civile bi ak waa opposition bi lëkkaloo woon daal di fi amal akub manifestation ngir daal di jàmmaloog régime bu bees bi te si li ni mel ñu fa doon woy aye iyaawoo di ci daan teg Ousmane Sonko dulkat la waaye tamit di daan wax que ne Ousmane Sonko dégage ginnaaw ba leen Lamine Darou tontoo kii di Assane Diouf ne nañ daal di convoqué kii di Lamine Darou ci kanam yoonu réewu Sénégal si li ni mel kii di Lamine Darou ne sëgëm ñu doon organiser manifestation boobee amuñu ëdëp ndax yëkkati nañ kàddu yi ñaaw yoo xam ne teg nañ ko ci nodd premier ministre bi di Ousmane Sonko te moom xalaatu see jaaraat ne li ni mel nag ay caga rek ñoom ñoo ko daal di mën a amal ne ay caga yu góor ak ay caga yu jigéen ñoom ñoo boole woon di daan amal manifestation boobee te li ni mel moom moo sabab ñu daan yëkkati kàddu yu ñaaw yooyee di ko daan teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw nag ba Lamine Darou yëkkatee kàddu yooyee kii di Assane Diouf ne bu fekkee ne réewu Sénégal am na yoon na procureur de la République daal di autosaisiru ñu daal di oolu kii di Lamine Darou jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci manifestant yi nee tamit moo ngi on son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee daal di jël ay responsabilités am ba ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef bu ñu amalee ñaawteef ñu daal di leen di oolu ci kanam yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.